بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتشكر صباح نوفسيني نيو ينتي سين 966 بعون الله وتوفيقي دي واخرك ني عندك نيو تي تساريكي يالله يالله بولي نتيا بجي ko defé mbokk yi nga xamni ñu am baye ay vidéo di ci sakku tasqir def ci ay jangal moy l'islam la doon am jamono yi alayhi salam ku ñuy tuddé musaylimatul kazzab. Kazzab moy ko xamni day dëkk di fenn rek ndax mo xeyn ni yalla ko yonne ci alayhi salam bëgg ñu tok ñom ñal waxtaan ñu seddo soursi li tambale bilep sangam bilep sangam neena moko mom indi alquran ni bopam fent ay wax yu deung yo xamni dem mo munatul wax deug nak nga xamni tay ji bu seenal pirkal bi mu ñew ni tis bu wex ngi ni buñ ko xole fek lu don lu wex mum agna fofu ñoñal duñ fi tok moko ndax ndaw si ñuma am waye muy wotine ab yonante yalla ko yonni yeur ab téré bu tané bay jang alquran diko yak lol té buy lakki tubab be djup té mu amone fi jamono yi té sunu rak ji waxtar sar don di liggéey bu am solo ndax ku ne ci wax ni tarikh cheikh nabat yalla nek bo nopi di wax yu kenn mu la deg laj dina sirat ak yu kenn xamul ak position bi mom digënté mak borom ak dox digënt nit ñi ak yalla fune tariixa bu ne am na ñu leen di mbubbo rek te sun kilifa yi ci kaw nañ leen di jotali yoyu am na lo xamni am nañ fulay buñ ko déggé di mom dinañ wax nañ leen tax image ñu sétal apuna de apuna bu ñëw fi na wahabe dañ ñoo sonal ibar yi dañ ñoo sonal nangam nangam te fekk ci sun biir nit yi juddo bok ci tariixa yi di wax lu kenn musul ta wax mbokki ñooñu nak nañ leen arrêté ah sétan la vidéo yi ma yonne yépp la daan am mo amati démb nak dégg na sun mbokki laayeni di ko arrêté gis naa tamit kuñ mel ni kii mooy yaayam ma nga naa mi ngi jéggul waakër moom limaamu ba li aman ci sama njaboot bañ fi amati waaye foofu la yam xay bo xamulon histoire bi do xam ki lu muy wax baxon na kay mu ni man ma jur diw mi wosina ab yonent la han wax deug faru mako ci nangam ak nangam lolou baxon na ci amna ci muy fatali ci ane 80 yi ndaw sa nekkon RTS da fa liggey xey ni jibril wacc na ci mom am yu muy tambale wax na bu ko kenn waxeeti noonu nañ waxeeti nangam man seen message yu bon yooyu du man duma leen ko jàllale waaw xam nga yooyu yépp mi ngi nekk ci biir l'islam am na ci nag yoo xam ni day yàq gu rëy ndax kooko dafee ne di ko dundal ñu bari dañ koy dundal ba jóge fi am ñu ko gëm mu des ci biir l'islam mu doon loo xam ni lii création la baxsu ani tasawuf benn documentaire la boo xam ni def naa aljazira moo ko defan amoon naa ko sama machine waaye ñoom it groupe tasawuf yi ne ci adduna bi ñu ci baree bari ci tariixa yi gisuma ci Sénégal de waaye Maroc ñu ci bari dem nañ ba jël seen image ñii ci l'islam lañ bokk waaye ci tasawuf lañ bokk am na ci koo xam ni tasawuf boogu xam benn soufyanke boo xam ni kako sos nee nañ ab jif la ab chif allahu akbar ab yahud waaw si seen col bopp lañ yorog wut seen xeetu pecc mbopp yooyu nag moom moo am léegi rek moo am fu ne kenn appelé wu ci Sénégal nag te Sénégal di réew mu ndaw mu yomb rek la ci wàllu googu noo ngi ñaan bokk ci barkem xutbu yi samaan yi nga xam ni ñoom la yàlla joxoon ndigal ñu tëral fi
fi ci afri sawru jand ci alam bi yoon wu leer wo xam day defal ay nit ñu tuddu ko ak tasawuf mu tambale mel ni mu mel yalla yalla dakal lol ci seen barke non koy ñaan koy ñaan di ñaan bil bu ko meuna jotali kilifa yu maggi ah dañ leen koy jotali amna lo xamni yomna ku fent yefam di wote bañ ca tuddu mel na mak xagn la koko juliti ño meuna am responsabilité ñom ñep bu fekke tuddu ni mom ab julit la waye li tax lay ci te bon moy lu melni dañuy ubbi mbedd mo xamni kum neex duggal ci lula neex tour ci mbedd ngari la ñu ne mbeddum bour la lool moy lay cité mom da li dal mom bokul mom diina mom kenn du fi woté ben parti islamique bo xamni bo laaji rew bi la ko jox ndax lan ndax da nga wax ni yow l'islam ngay doxal bo togué lool moy l'islam bokul kay ñepp bok sauf l'islam ya kon li gëna metti nak kuy woti ndaw ci lay woti ni ab yonent bu jigen la ab yonent la yalla ko yonne legui nak gis nañu ci bir mbolom ay ndaw yu xamagul dara ma solo guñu gis ci ay mak seen xej tane yoyu ku xam siñ yu bari nga da ko gis ci ay mbolo yu bari ak ay secte yu melni boko giset dina am ñom lo ci jangate ak lo ci xam waye Senegal suuf la so xamni lo fi di mu sax Ali Salam nga xam na li hadithu thalathuna kazzabuna non la buñu démé muddu jamono dina am fanwéri wote kat yu wax ni ñom yalla leen yoni way ñom ñep ay fen kat lañu né la fanwéri wote kat ku ci nek di wax ni man ab yonent la neena day fen wa fanwer yoyu nak ndax borom xam xam mi dañuy wax ni dako wax ngir bëgg xam ni dina bari waye man na ëpp fanwer am nañu ko leggé non wa da ngay deg olof na yow mi day ya deugal bop yu wax na la ko met fukk yoonu juroom xana yow do deg moy wone ni dang ko yi téré nga ko lu bare ak nang ko japp ak sa fukki lox ak ñaar ni dawul fukki lox ak ñaar kon waxel la ngir ni dana bari way xam ngeen li mbokk yi ak nubuwa bañ ko teje ci ali sattu sallam mom muni dina amat ñew ni yalla leen yoni loolu mbokk tegul fenn waaw kon li nga xamni dañ ci wara gorgol di tejj buntu yi nga xamni ñing koy ubbi nogi ni wa ji nek fele ci grand midine te waxan fi ni serigne salihu mom moko tubal mu duggé kasmas ñew suñu xarit def ci yitte ju mag dem ba kasmas gam waxan kilifa gam waxan ni moko fi indi kilifa gi ni dara amu ci man jamono yamay ñew di am kuma fay indi muy tuub jamono 80 langam la ay 83 yoy sun sey blaat mo fi nekkal bo demé ba fukki at juro amat nak ben way ñew nak waxat lolu ni li ci jamono sun sayal wol bu nekké khalifa 95 ak 97 koko nañ tay ci mom waye dédé duñ tay ci mom dañuy kay duggé wuté ci télé yak hein muy tuubal ay nit ak mbokk yi yu bari ñu ngi koy taxawal ci l'islam mu melni dafa am jëm melni dañ ca bok sa fekk djublu way ba baxul wala julit bo xamni ab tut nga di pratiquer melni aw xop ngelaw lu ñew fekk la lolal jaaxal la mo ba ta ci bir nun ñi def waxtan gis ko xamni wax deug yalla lamuy wax du la musa jeriñ muk muy lan bu señ bi defé nangam señ bi karamam sangam señ bi xurb yépp ci mom lañ ñi nané mom moy sédélé alak moy nangam wax ay karama wax ay kemtan ay jëf
waaw njangale mu sel mi nak mi nga xam ni ma ngay wax dumay sun borom nara duma jam ñi mel nangam lo do ci wax dedet lay beug lo masorati bi kay mom ngay wax ndax mom moy toyal sa ciep rek waaw lepp lañ falsifier waaw gis nañ fi ay borom xam xam yo xamni bañ leen santé waxtaan wo xamni dañ ca wara wax la neex ñi leen ko sant bañ ñëwé dañu laaj ñi tambali ni da ngeen bëgg ma daganal wala ma aramal ñu ko way yow buñ fonto xam nga ñoo bëgg yow nga daganal ko loolu amana ci jamono yi plan familial biñ ko duggalé fi ci aduna bi mu tassaro ci amna ci yeneen barab yo xamni fofu lañ ci yam waye nit nak bu dewe buy bëgg def waxtaan ni ndax pour daganal la wala pour aramal xamna amna ay pexé amna ay lay yu mëna ñëw indi ay arabam ngir daganal lim bëgg daganal té loolu yalla daf ko haramal aramal lim bëgg aramal té loolu yalla aramal ko bu jëmon agé fofu nak ñi jang ñu japp ni ñoy sauvetage nit ni ñu upp ci ñom wala ñu bari ci ñom ñew di dundal islam di wëlbeuti lañu waran wax kon noy gëna jigé aduna bu tukki aduna bu jeex yi moy dem ba feug ngëm di li tax lu waral nak fonk daara moy yi yépp mbokk yi daara ginaaw li fi nekk mom la mom moko fi def wax deug yalla am résultat bu tan ni mag ñi ni titéro ak seeni doom han ñu def lu reey ak ci xam xam ci kaw Sénégal bo xolé dënd bi tay gi seen image dafa marqué nit ñi am ñoo xamni ñeuga duggé ci asi fa l'islam doon wacc gis ñu mag ñi liggéey lañ l'islam fi lool ñom ay talibé ci continent yépp wa ñom mag ñi fi ci Sénégal daara def loolu nak buñu lémé ba nara wañ loxol daara nak ginnawal ko nak imposé ñu jangom tubab bi ñun borul ñu aw lak rek la dafa am ay julit ci ñom am ay ñiru julit ci ñom kon ñun arab bi ak tubab bi lañ yamalé wallahi alazim waye ngëm yalla gëna ci arab ba bu nekkul ci tubab ba wala mu ne ci tubab ba nekkul ci arab ba duñ leen yamalé mbokk yi nañu xolat dara bu baax ñu xolat dara bu baax baax li am ni bu continuer ñuy gën di wañ loxol dara jangale kat yi di gëna delu ginaaw di gëna ragal mokalef gi di wañeku ñele di ëpp di gën di placer wu dekk bu ne ñu tabax fa ab école buux dara ja buux école franche ba ab école arab bi yombalal nit ñi pour ngir ñu jang tubab kesse ñu dem ba amat genn wal siècle juroom fukki at wala sax quart de siècle 25 ans yu ne changement bu reuy ngay gis wallahi la lool nak julit bo xamni dang ca participer fexa ba loola ami tank taxaw bu la fi fekkulit han mani mbokk yi bakaru loola mabbu guñ mabbu alquran bam delu ginaaw ba jikuy gëna bon ngëm yalla gëna wañeku sawal de la fekk bar sax bu soobe yalla waaw de la fa fekk de waaw kon teñu xol nuñu bolé ñaar yi ñu bolé ñaar yi waye dedet ki kay nañ dam loxom rek han rek ñeneen ñi intérêt rek intérêt tax ñuy dugg ci yu melni ko xamni ben aya bu set sax mëno ko jang ben aya bu set mëno ko jang waye mëno bay alcorane complètement di wax sa waxi bop rek wax say français wala say olof wala yenen lak ben aya mëno ko jang ni veuve wer mbok li ëpp na dé ëpp na alayhi salam ba mi wax ni na ngeen yar seen doom yi ci lan ci alcorane ak bëgg seen wirat atibu awladakum alayhi salam.
mom lam doon wax lu ci bari da ngay lam ba gis ni ah alayhi salam dum pourtant li jeexone ci solution yi da waxan ni nan def nangam ndekete ko li mo taxone wala nga deggi ci ni kon mom yi mu doon wax yep sun borom moko wax sun borom mokay xamal mu wax mokay xamal mu wax du wax ki comme abib gi mu bëgg wax di wax rek la yantiqu anil hawa lolit gis nga ko man nak leg mo wax lo xamni ding ci deg ni li kat wax deug yalla banex feñ na ci gis nga li kat fete fenn feñ na ci mom nak dedet koku mom la sun borom yoni teji ci mom ak nubuwa waw te ñak xam gi taxna ba nit di ñëmé lo xamni lam jangul diine motax mu ñëmé ko ñi fi daqa def ay tujanga yépp amul ku ci wax ju set jo xamni boko deug xamni jang la ci tariixa yépp nak la wax ña fay woté lo xey bokku ci tariixa ba di wax yu upp yi ci amna ci tariixa yi ne Senegal yépp nak yépp amna ci waaw te moy ñi gëna jéggi daaw rek gëna jéggi daaw rek waay yoy mom yag na ci sunu biir buñu néwon nak ba ñang bi ñak bi collectif bi mag ni collectif rewon legui li juddo ci biir collectif bi legui di lek biir tol bi lolo nak luy naqare faj la ñu naqare faj la ndax dañ ca bok kon bokki ñuy jema yam fofu rek jangati ñu doon def ci tombu yi mi ay fait. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.